fecc mu bon fecc mu xaram fecc moo xamante ni man fan yi dafa am sama benn xarit bu ñëw won ma ab vidéo boo xamante ni góor ñaa ngi toog nii ci benn piscine jigéen ñi toog nii ñuy dëngalu taat mooy bi ma fekk ngay seetaan rek boobu noonu daanaka man dama ni ko lii lan la dëkk bi fi mu ne dafa toll ci bon bu ñu toll ak kii ni maa génne suus kii ni maa génn maanaam dama mujj ni fecc bii mooy ban nit ñi toll nañ ci bon foo xamante ni gis naa ci benn xale jigéen muy dagg saaga ak aalu maa génne lii maa génne lii suus moom fecc la boo xamante ni fecc ku ñàkk jom la ndax daanaka fi mu ne góor ñi ñoo dàq fecc ndax damay gis benn làmb ju doom yi Dut Njaay Kumbaro organisé woon diggante Tafa Gueye ak Eumeu Sène moom Mbaye Gueye Faye moo jékki-jékki jël micro bi ni maanaam na góor ñi jóge na góor ñi toog may jigéen ñi fi mu ne jigéen ñi góor ñee leen dàq fecc góor gis ma nga rasta bopp bi wala mu dabalaa bopp bi tànd béer yeeg sabar yi góor ñee ci ëpp suus moom li ma la mën a fecc wu ñàkk jom la fecc wu incorrect la fecc wu ñàkk jom la góor ak la mu yor dëngalu taat di suus du gauche droite suus moom loo ci mën a dégg fecc mu ñàkk jom la fecc mu xaraam la te dégg naa ci sëriñ Abdul Xaadir mu ne buñ ne ko woon diw bon na dalay laaj ba xam yegg na ci di fecc buñ ne ko du fecc mu ne kon bonagul waaye suus daal yaakaar naa ne fi mu jëmee réew mi fecc mu bon la fecc mu incorrect la fecc la moo xamante ni ku am personnalité wala bëgg dara ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala moytu ko te xamante ni fecc moom ñenn rek ñoo ko yeyoo mu ña jëm sawara ndax xale yi ñuy dëgg mooy tax bu ñu tëbee tànku góor mu metti ñu tëb tànku droite waaye suus daal loo ci mënti dégg fii mu jëmee réew mi ci mbon ci xaraam góor goo dégg muy suus jigéen goo dégg muy suus xale boo dégg muy suus damaa xamul suusu lan la waaye suus moom yëfi ñàkk jom la te lu xaraam la ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala yemal foofu rek de moo gën de sinon de boo ci tuddee ay tur moom waaw jeex na xam nga tax man damaa xam ne réew moo xamante ni dañ ni alhaaji Maalik a ngi fi Sëriñ Tubaa ngi fi Baay Ñas Baay Laay jàngu baa ngi fi waaye réew la moo xamante ni ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala buñ ne 99% ay musulman dama koy weddi réew moo xamante ni xoola xaj yi ko téye kàccoor yi ko téye kan moo téye réew mi aadamoo maanaam ki nga xamante ni maanaam mooy soko no stress sëñ bi yaa ngi tooñ de noo xam faaw nu wax ko sëñ bi xoola réew jëlal Haadi Ñas wala nga jël Iran Ndaw wala nga jël Abdoulaye Gaye wala nga jël ki nga xamante ni moo Eline Sall bu ñuy wax ci yàlla ak yonent bi boo taalee sa live doo am 1000 vies waaye damay seetaan Adamo mu ne fi mu ne 200 000 personnes mi ngi seetaan fi mu ne réew moo xamante ni saa boo toogee bajo ak la góor yor la ñuy waxante bajo la góor yor ba nga ma envoyé nangam xoola xaj yi téye réew mi fi mu ne Adamo la Sokono Osteret Pape Mbaye ak sëriñ boo xamante ni rastaam yi comme pour bu kaña xaw ma sëñ Bada la xaw ma lu mu doon sëñ bi loolu ay font la sëñ Bada bu fekkee ñaankat nga ngay am ci ñaan waaye TikTok bi nga nekk foo toll di wax waxi bajo foo toll di wax waxi góor waxi jigéen sëñ bi imagine réew mi booy wax yàlla ak yonent yi at doo am 5000 vies waaye imagine ñett ñooñu kii di Adamo kii di Pape Mbaye kii di Sokono sëñ Bada na ngay jékki-jékki déglu ñu ne 150 000 personnes kon réew mi bu ñu nee réew yi jullit la du réew la moo xamante ni li gën a dox muy wàllu awra boo bëggee ñu seetaan la del wax taat di wax bajo di wax nangam tàng réew mi nag dafa doy nañ ko organiser waat ndax yi ñuy wax mooy fekk xale yi di leen yóbbu ci ak mbon fi mu ne réew mi tàbb na ci mbon ci foo xamante ni kenn mënu la ko wax vacances yi da ngay gis oto taxaw ci koñ xale yi fees sa dell xale yu amagu sax ñaar fukki at jëm sorti seen ndey ak bàyyi ñii dem bay fanaan ay sorti sëñ bi réew mi kullukum raayi wa kullukum machon an raayet waajur wu ne sàmm nga te la ngay sàmm suñu borom dana la ko laaj nanu vigilant waat jógaat ci njaboot gi léeg-léeg nga dégg appartement sàngam fekk nañ fa ay xale ña ngay suus ña ngay volé ña ngay dorogewu daanaka te boo seetee xale yi ci ëpp diggante fukki at ak juróom-ñett jëm ñaar fukki at loolu nag am réew bu ñu bëggee développé seeni ndaw ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala maanaam ñooy seeni référence ndaw mooy yaakaaru réew nañu taxawaat ci réew mi te bàyyi xaj yi nga xamante ni ñoo tey réew mi te saa boo taalee say portable di dégg lu bon ci ñoom état jóg ci kattanu yàlla tabaaraka wa taala yaa ngi tooñ nag non tooñu ma parce que mënoo réewum jullit saa boo jàppee ñi ngay jàpp ay Adamo Pape Mbaye fee
Sokono stressé sëñ Bada fee ñu bëgg a yor réew mi koo wax mu ne la maa ngànk réew mi maa tey réew mi ci lu daganul ci lu baaxul. ci kàttanu yàlla waaw mais ñoom puisque li ñuy def. am na ñu mu intéressé bañ leen di seetaan kay ñoom seen yoon nekku ci. waaw maanaam bu leen intéressé ku nekk ak na fekk sëñ bi maanaam nanu jàng histoire wala ku xam histoire gis nga moi mu jabal boo koy yonent bi yónni maanaam fi nga xamante ni maanaam mooy Yaman da koy wax ku wuñ ñu awra jullit ku suturaal ab jullit ku nëbal awra jullit waaye dëkk boo xamante ni saa boo xëyee gis naa taatu diw saa boo xëyee lan mooy kaa bi lan mooy célébrité bi kii ba ngay sangu kii appel vidéo enregistré nga ma yow da ngaa foog ni enregistré woo ma wàññante ay bi ak yàlla ni mu fonkee sutura léeg-léeg nit yàlla dem bay attewumal xiyaam nit nga ni baal naa ko mu ne la ni nga ko baalee woon ci kattanu yàlla tabaraka wa taala ba kenn yëgul yow yàlla yow mi ëpp sutura yow da ngaa foog ni yaa ma ëpp sutura baal naa la kon ay jullit bu ñu demee bay wàññante ay sutura ak a xawente ay sutura saa bu ñu génnee taatu diw ba muy sangu diw vidéo woon naa ko diw ba may xool ci loolu képp la ñuy dëkk loolu dafa jekkul rafetul ci réew mu normal ci kattanu yàlla tabaraka wa taala. waaw man moom bañu ma nga wax sa xalaat ci seeni doxalin mais li ma ciy déranger tuuti rek mooy tudd bi ngay tudd seen tur ba noppi dajale leen aw kii ne ñoom ñëpp ay xaj lañ. waaw parce que jëfi xaj ko def Sëñ Badak Rastam yi nga bëgg ne ay waaw parce que boo ne Sëñ Badak yow waroon di ñaanal nit ñi waroon di defal nit ñi di saaganteeg nit ñi léeg-léeg daanaka damay dégg saago yi ñaaw yoo xamante ni dama ne woon ñee sax moo leen waroon tane ndax sëriñ la woote xaw ma ñaankat la xaw ma lu mu doon xaj nag daanaka alxuraan na ko njëkk a wax alxuraan na ni ëllëg dana am ñu perte ñoo xamante ni danañ perte ba bëy ba bëgg a maanaam def yaramu neen bëy ya nga xamante ni ñoo am seen génn tàngee ko seen taat yi maanaam ñu ne ak a ñeexoon tey ñu doon ay bëy tey loolu alxuraan di ko wax nit bu doonee nit sunu borom teral ko muy xadd karam naa bani aadama waa mën naa fil bari wal bari wa razaqnaa mina tayyibaati wa faddalnaa alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa boo fa jógee maanaam da ngay jëf ba tolloog malaaka yi la yàlla wax wala nga jëf ba gën a suuf ay xaj ak i bàyyi ma loolu la sunu borom wax doomu aadama bu jëfi nit rek daanaka mook bàyyi maayam moo tax ñu tuddoo leen noonu ci seen lu ñaaw seen wax lu ñaaw fu ñu toll dugg ci ñaaw ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala. baax na li ma lay conseillé daal mooy amal xolug muñ rek ndax xam naa ne lebal nga ñoo xam ne nii moom boo leen lebalee danañ la fay. jeex na maa ngi xaar seen tontu sëñ bi luy tàggatoo bi. ndeysaan ñoo ngi tuub rek mu mel ni tey yaram wi tàng na. war nga tuub bu baax kay. yow kay war nga tuub daanaka yaram wi bu tàngee ñuy génne bagage yi daanaka day doy waar lool buñ toogee fii dañuy doon beneen Cheikh Moussa Fall Kéemaan maanaam wàllu seet daanaka kenn ku ne xam na ko ñun ñu ngi koy prévenir tey yaram wi tàng na ba leeraluñ ko Cheikh Moussa Fall seet képp koo xamante ni yaa ngi jokkoonteeg ñun di dégganteeg ñun fexeel ñu seetal la ba pare képp ku dégganteeg ñun nag ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala buñ la laajee sa tur ak sa tur waajuru jigéen boo ñu jotee ñun nga jot ndax ñun amuñu secrétaire amuñu kenn ku ñu jox suñu numéro boo ci jotee boo ñu jotul boo bàyyee boîte vocale bu ñu ko liiree danañ la tontu. beneen bu muy fas yi wax nañ ba xaw koo faay. muy jigéen goo xamante ni ëmb na ak ni ëmb mel. matu wi yéex boo nu seetee incha allah fas yu jigéen wérul mi ngi nii képp ko am diggu lu metti mu di la sonal surtout ci góor boo seetee Cheikh Moussa Fall incha allah rabbi di nga am ci fas yi ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala anti viol ku yor xale yu ndaw jamono rëbb bañ ñu violé la incha allah rabbi boo seetee Cheikh Moussa Fall mu dimbali la ci kàttanu yàlla tabaaraka wa taala ñoo ngi nuyoo foofu ji ñaanal nit réew mi jàmm sunu borom def fi jàmm saa su ne bu ngeen gisee lu leen jaaxal. ci wàllu actualité ngeen ñëw yéen waa Wassare ñu ngi leen di sant di leen gërëm fii xamaamilaahi ci beneen numéro jaa ngeen jëf ku baax